asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu kilifa yi fi teew yëpp kenn ku nekk ci sa tur ak sa sant di leen balu ak di leen baal ak di leen siyaare bu baax a baax sëriñ Matar sëriñ bi sëriñ Matar man de sama xarit la woon boo xam ne yàgg nañ lool du jamono yi may nekk ci mairie bi la ñu jaxasoo dañoo am ilaaxa bu yàgg ci ànd lijjanti lu bare bari ci lu kenn yëgul ku ne ko xam sëñ Matar xam aw doxinam xam ne mu mbiram di téeméer fukk la feeñal juróom-ñeent fukk yëpp da koo lëm ndax ci sutura lay dox ci lu nëbbu lay dox ci suuf lay dox rootam guddi lay root loolu suñ waxtaan sax ci li ëpp loolu lañ ci doon waxtaane ne mbir réglé te kenn xamut ku ko réglé bari na loo séenaa muy dox réglé te moom moo ko réglé te kenn du ko ca dégg kenn du ko ca gis kenn du ko xam ne kenn du ko ca xam li ma xam daal mooy waa ju baax dem na loolu li coow li bari daal mooy ku xam sëñ Matar xam na rek nitu ku baax a baax nit ku doon liggéeyal suñ borom nit ku taxawoon ci diiney lislaam taalibeb sëñ Tuubaa bu dëggal te daan ko jëfee dem na loolu daal lañ mën a seere ci moom ci di ko ñaan yàlla na ko yàlla xaaroo àjjana di xam ne rek di aussi nit la koo xam ne ku ko xamoon gis aw doxinam ak ñii mu demee war ngaa jël jàngat àdduna war ngaa jàngat sa bopp war ngaa jàngat lislaam waaye nag li ñuy wax jàngkat yi yéen jàngkat yi ku gis sallallahu taala alayhi wa sallam jamono bi muy dem bi mission am jeexee bi muy dem gis xaadim rasul bi mission am jeexee ni mu demee loolu rek nga mën a xool demee nu Matar ban laa mën a jaaxal waaye boo koy natt ci jamono rek da ngay jaaxle loolu nag nii mu demee ak nii lii ko yàlla melaloon nga xam ne moom dafa ñëw rek def mission am daa dem maanaam réussir na nag am mission am wax dëgg yàlla ndax li mu taxawal ci lislaam li mu liggéeyal lislaam li mu liggéey ci dëkkab sëñ Tuubaa bi li mu liggéeyal sëñ Tuubaa ci xam-xam donc jumaa ji kere biñ koy julli ku fi taxaw xool niñ ko liggéeyee booba ma ndëgg ni bari ki démb tari bii ñu mujj a def nga xool ko déglu ay kàddoom booy jàngat nit war nga am ab jàngat bu lii xewee tey nga war a am jàngat bu mag a mag ci moom man daal maa ngi ñaan na ko ñëpp ñaanal yàlla na ko yàlla dolli leeram yàlla nañu yàlla taas ci barkeem aussi parce que borom ndimbal la borom ak jagle la loolu ku xool mbiram da nga xam ne kii de moom borom ak jagle la kon nag su lii amee ma ñëw daje fi ak sama bokki bopp yi nga xam ne ñoo benn lañ muy sëñ Abdou Lahad ñoom sëñ Abdou Lahad yi ñoo ànd ak ñoom ndax suñu yëgante woon benn yoon lay doon benn wax lay doon moo tax bi ñu ko déggee ba nëga ni mooy doon mbiram mooy doon suñu yitte ba feeg ñoo ngi mën a ka xàmmee it mbiram Matar suñu yitte lay doon lii mu fi bàyyi it ñoo ngi ñaan rek fii mu ko jëlee andu ci kenn yéen ñii nga xam ne yéen a ko ci doon gunge ba mu toll fii ne ci ñëpp jàpp mu bañ a rëq bañ a dëng li sëriñ Muntaxa di wax bu mu laal suuf ne ci taalibe sëñ Tuubaa yëpp jàpp jullit yëpp jàpp ci ba nga xam ne liggéeyam bi dana mën a continuer ba àgg fa mu jëm te lépp luñ fi di jaamu yàlla wala ñu jàng ko alxuraan wala ñu liggéeyal ko fi yàlla rek moo suñ borom jotale ko ca tuyaaba ja ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di jégglu ñëpp nag di baalu àq ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.